ردي في الأداء بالبر والمداد هلا وسهلا وترحبا بالأعداد يا خير ضيف في الأداء بالبر والمداد هلا وسهلا وترحبا salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum àdduna waaye it salaamaaleykum suñu mbokk internet yi nga xam ne dañoo safoo rek di seetaan di la chaîne Ifada TV bi ngeen jàppee ba léegi bàyyi woo leen ñu nekkaat rek seen 3e numéro seen émission Al Oumma comme ni ma leen ko waxee woon rek dañoo jóg ngir jàppale lii di la umma islamique ndaxte gis nañ fi ay émission yoo xam ne dañoo jóg ngir yàqal la umma islamique ñun nag dañoo jóg rek ngir jàppale lii di la umma islamique jondoon nañ fee andi nag ay ndaw yoo xam ne dañuy tagal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu leen di tudd rek ci turu Boubacar Sow ak Mohamed Sow waaye te jotoon nañ fee andi kiñ naan la voix d'or Amina Rasoul mu ñëw fi tagal ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey nag seeni 3e numéro Al Oumma jóguñ nag ngir wëy waaye dañoo jóg rek ci ay ndaw yoo xam ne dañuy sukkali lii di la umma islamique maanaam ay xale yoo xam ne dañoo jóg ngir jàngal seeni moromi ndaw waaw te yamuñu it seen moromi ndaw rek dañuy dem rek ba ci ay mag di leen jàngal liñ naan suñu diine tey nag ñu ànd fi rek ak ki leen représenté mi Amar Gassama mu ànd ak ki ñu naan Ibrahima Niang Amar ñu ngi lay nuyu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokk yëpp di nuyu ñi nga xamante ni bii ñooy seetaan comme tur bi dafa wuy borom muy Al Oumma di nuyu umma islamique bi yëpp di ziar képp koo xamante ni bii mi ngi ñuy seetaan. Amar ñu ngi lay delloo ziar te it ñu ngi lay nuyu di la sant di la gërëm ci invitation bi nga xam ne répondre nga ko Amar nag dafa ànd ak benn ndawam buñ naan Ibrahima Niang Ibrahima ñu ngi lay nuyu. waaw waaleykum salaam ñu ngi leen di fay di leen jaajëfal ci dalal bi ngeen ñuy dalal di leen wax kontaan nañ trop macha allah. ñoom ñaar ñi ndaw ñi nag dañuy yëngatu rek ci liñ naan la umma islamique maanaam dañoo yore ay xale yoo xam ne dañuy jàngale maanaam dañuy def ay théâtre boo leen duggee YouTube tapé liñ naan Beytul Atfal di ngeen leen fa fekk kon dañuy dem seetaan seen benn extrait rek ñëwaat. te oustaz tardé na de te war nañu commencé. yow ku la wax ni sax et puis moom nekkul si embouteillage yi. comme oustaz ñëwagul est-ce que mën naa leen poser benn question. ban question la noonu. pourquoi ñoom Mohamed Nabi duñ dem ci mosquée bi di julli comme ñun. ban Mohamed Nabi rakku Zeynab. yow yaa gën a xam ne Moustapha Mohamed Nabi boobu lay wax parce que à chaque fois Moustapha saa sooy dem mosquée rek dafa bëgg muy ànd ak Mohamed Nabi te xamoon ne yow yaa ko magee 3 ans. moom dafa yaakaar ni jàkka bi c'est pour les enfants yoo xam ne moo tax ñu sax mu kanam te ñoom sax kenn waru leen forcer pour ñu dem jàkka ja. ku la ne loolu dara da see nekk. yow Cheikh yow am nga fiitu tontu de nga ni mosquée c'est pas pour les enfants lu tax sama papa di ma yóbbaale mosquée. damay dem julli ji foofu. yow ñaata at sax nga am. man 9 ans laa am. Moustapha, si papa t'amène à la mosquée, c'est parce qu'il veut que tu le suives. Toi, depuis que tu as 7 ans, tu vas à la mosquée. Et Mohamed Nabi, lui, il a que 5 ans. Et en plus, toi, tu fais pas beaucoup de muskalaf. Donc ça n'a aucune utilité. wax leen ma la mooy muskalaf ma xam ko léegi. Voilà, li ngay laajte sax mi ngi nii ma tiim mais bàyyi ma tekkil la ko ci wolof jarul ma koy wax ci arab. Muskalaf bi mooy nga wéral sa gëm maanaam li la yàlla sant nga war ko def nga def ko ba mu mat nga xam say farata topp nag ngay taxawee yii ma lay limal taxawal julli laab woor weeru koor joxe azaka dem màkka. lii Roqaya wax nii lii mooy fardu ayn mooy nit ki dakaa war a def c'est forcé mu def ko kenn mënu kaa defaral comme jàpp ak julli loolu moom nit mënu kaa defaral moroomu jullitam mais des na tamit fardul kifaaya mooy ñenn ñi suñ ko defee rek ñeneen ñi wàcc na leen. muy la comme jullee néew ñenn ñi suñ ko defee rek ñeneen ñi wàcc na leen. waaw muskalaf nii la méttee kon man yaakaar naa ne damay bàyyi ba foog samay xarit ba pare soog a nekk muskalaf. yow moom waxi xale rek ngay wax mais santal yàlla bi nga teelee xam lii.
merci si leeral bi ay mag yu mel nii. waaw comme ni ngeen ko gisee gis ngeen ndaw ñooñu liñ ñuy jàngal yàgg nañ di leen suivre nag damay ñaan rek suñu mbokk ñi nga xam ne ñoom ñu ngi seetaan lii di Ifada TV ngeen dem abonné ci seeni page seen page YouTube seen page Instagram wala seen page Facebook ñu ngi yoo ci turu Baytul Atfal tey nag ñuy laajte Amar rek projet biñ naan Baytul Atfal nan la dikkee. waaw Baytul Atfal dafa nekk benn projet boo xamante ni bi idée bi li tax ñu xalaat ko mooy dañoo gis ni ndawi Sénégal yu bari dañoo manqué repère manqué ay référence ba pare ñu toll ci 95% des musulmans ñu gis ni aussi réew xale moo koy yàq mais xale aussi moo koy defar projet bi ñu ngi ko créé depuis janvier bi passé mais idée bi yàgg na ci ñun bu yàgg parce que man maa ngi doon def ay animation culturelle daan way nekk ci turu bi nekkoon fi mel ni Salsabil jaar naa jotale aussi ma gis ni bu dee way kese du doy ci message mais sénégalais da nga leen fekk ci si luñ nekk maanaam wàllum cinéma dañ koo bëgg wàllum théâtre dañ koo bëgg ma gis ni gisaguma ku fi def loo xamante ni bi mooy sketch islamique maanaam dañuy wax masrahiya diiniya moo tax ñu xalaat li nga xamante ni mooy projet Baytul Atfal di tax ñu tudde ko Baytul Atfal nag mooy dañoo gis ni ndaw ñi lañ ëpp lu nit ñi di suivre aussi ñu jël affaire bi tudde ko la maison des enfants maanaam lim ñu dikke daal mooy dañoo bëgg a defaraat jeunes yi tegaat leen may leen ñu am repère am ay royukaay xam seen jaarwaay xam ñi ñu war a def ay référence dëgg. waa Amar ñu gis ne projet bi yaa ngi ko tëddal nga yor ci ay ndaw ak yore xale ni mu méttee ñu gis ne xale yi yaa ngi leen di yor ci bonne condition parce que li man gën a neex ci xale yi soo leen séenee rek xale yi dañoo yiw macha allah loolu tax bokk na ci li gën a tax ñu bëri di leen seetaan ñu gis ne tamit projet bi mu ngi am évolution yu ngand ñu lay laajte rek yow nan ngay nekkee ak xale yooyu noonu. waa xale moom nekk ak moom yomb na yombul ci benn côté li tax man yombul mooy xale boo ko wàccelee sa kanam ba mu ëpp dalay yab bu baax sax day dem ba day jàpp ni sa moroom maanaam moroomam nga alors que du loolu li nga mën a def rek mooy nga fexe ba nga xamante ni bi ñaari boor yëpp du ci am frontière ci yow maanaam du la yab mais aussi dina la respecté dina la yab te aussi dina la respecté loolu li koy maye mooy kaf bu bari ak di ko wax dëgg di ko teg ci yoon bi aussi liggéey bi ñuy liggéey dafa laaj loolu maanaam dañoo nekk ay personnages yoo xamante ni bii avant ñu leen di tànn di leen dugal Baytul Atfal dañ leen a seggaat leen ñu nekk ay meilleurs élèves seeni école di jàng français comme ni ñuy waxee olof beeg arabe bi ci Baytul Atfal noonu la ñuy waxee français par exemple macha allah xale yi ñoom ñëpp ay meilleurs élèves lañ ci école yi ñu nekk aussi nekk xale yu yaru macha allah jàng seen diine seen côté école macha allah tamit. moo tax naqal jafewul daal pour nekk ak ñoom pour man jafewul trop. waaw sama mbokk internet yi comme ni ngeen ko déggee rek moom Amar nee na jafewul pour nekk ak xale yooyu di ñaan yàlla rek xale yooyu yàlla sàmm leen bàyyi leen fi ba ci kanam parce que ñu ngi def rek liggéey bu am solo Amar nag dafay ànd ak benn xaritam bu ñu naan Ibrahim Niang ñu bëri foog ne sax rek ko Amar la man mi ba ma koy door a gis damaa jàppoon ne Cheikhu Amar la Ibrahim ñu lay laajte sa ñëw Baytul Atfal nan la demee. waaw man sama ñëw Baytul Atfal nekk na lu yomb parce que boo xoolee man ak Amar ñu bëri fu ñu romb dañuy jàpp ne man ak moom ay mag rek lañ ñu bokk ndey ak baay wala alors que demeewul noonu man ak Amar école moo ñu boole woon école bi ñu naan Abou Obayda nekk Parcelles Assainies unité 26 moo ñu boole woon depuis 2016 ñu nekk foofu noonu di ànd bu rafet xam nga ma jàppee ko comme sama mag bi ma bokkal ndey ak baay moom laa jàppee ak Amar ba projet Baytul Atfal bi muy taxaw boobu mu ma doon def signe que ni di nga bokk mais am na ay épisodes yu ñu jotoon a dawal ci côté Ramadan bi jamono boobu noonu man nekkuma woon di comme ça nekkuma woon daal di bokk si kii Ramadan bi mais bokkoon naa ci première publicité bi ñu defoon comme ça ñi représenté artiste Baytul Atfal ñu war a bokk Baytul Atfal bi yëpp léegi bi ñu demee ba Ramadan bi jeex après si la ma woo mu ne ma dafa am benn sketch bu ñu war a commencé ñu tuddee ko teggin voilà mais sama ñëw si Baytul Atfal bi daal mun naa wax ni sax bokk naa ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo taxawal Baytul Atfal. macha allah moom la Ibrahim nee na bokk na rek ci ñi nga xam ne ñoo taxawal Baytul Atfal tey jii Baytul Atfal ngeen di jàngale di jox ay message ay xale yu ndaw yoo xam ne mun naa ne xamaguñ dara parce que damay gis ay xale yoo xam ne dañuy nekk ci ay 5 ans 6 ans mais dañuy suivre Baytul Atfal mu leen di jàngal yu bëri message yooyu boo leen koy jàllale di gis ne ay xale ñoo ngi koy suivre yéen lan la leen di def au fond yéen ñu koy jàllale.
waaw ñun loolu dañ ci am kontaan rek parce que ñun boo xoolee Baytul Atfal li ko tax a jóg mooy éducation xale xam nga jamono bi léegi dafa changé boo xoolee xale yu bari léegi xam nga dañuy changé seen jikko yi genre yooyu noonu xam nga da ngay gis xale bu ndaw boo xamante ni day dem par exemple tey di déglu musique genre di seetaan ay film yu bon lu mel noonu lañ bëgg a éviter ci jamono bi ñu toll nii parce que boo xoolee xale moom lépp li nga xamante ni gis na ko te mu nekk ci xelam bi rek loolu lay comme ça moom loolu lay appliqué daal moo tax boo xoolee daal ñun daal li waral suñu jug daal ci Baytul Atfal mooy jàppale xale yi jàppale ndaw yi en même temps ti ñi nga xamante ni ay mag lañ ñoom dinañ si jàngaale xam nga ñu xam boo xoolee daal man ñu bëri dama leen di romb ñu naan ma Baytul Atfal xam nga mu ngi ñéem a changé xale yi ñu ngi changé xale yi xam nga xale yi léegi changé nañ buñ ko defee noonu daal bu continuer daal dina baax moom incha allah. waaw sama mbokk internet yi ba léegi rek yéen a ngi seen émission Al Oumma fii ci Ifada TV comme ni ngeen ko gisee tey dañoo dalal ñaari ndaw yoo xam ne dañoo amoon benn projet rek ñu sampal ko nag muy Baytul Atfal nag di jàngal xale yi lu bëri ndaxte seen sketch yu mujj yi ñoo ngi ci jàngale teggin maanaam yaru xale yi ñu gis ne xale yi ñoo ngi koy suivre ndaxte fii ci Sénégal rek gis nañ fi ay émission yoo xam ne ñoom ci naka sudul noonu dañuy jël xale yi di leen teg ci chaîne di leen wayloo tey nag bu ñu amee ay ndaw yoo xam ne rek dañoo jóg ngir jàppale lii di la umma islamique comme ni suñu tur émission di ko wuyoo Al Oumma kon loolu dañ ci am kontante te di ñaan aussi bonne volonté yi di ngeen di xool di dem jàppale ñeneen ñi ngeen ñëw jàppale ñi nga xam ne dañoo jóg ngir jàppale li di xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey nag bëggoon nañ rek amaar xale yi teew def ak ñun émission bi ñu xam ñoom seen point de vue waaye question bi may posé xale yi rek man dama la koy posé xale yi nan la ñuy dundee seen milieu scolaire jàngi beeg ak théâtre beeg yooyu yëpp. waaw soo xoolee loolu moo tax sax man bëgguma ñoom ñuy teew ci plateau parce que yaakaar naa benn yoon lañ mës a teew ci plateau mooy Walfadjri bi amoon ci koor gi te boobu sax damaa amoon gàllankoor déw ma yabal leen ñu dem parce que xale dafa nekk maanaam xale yi dafa am benn maanaam nit ñi dañ leen a bëgg ba nga xamante ni man mi leen yor sax daf ma jaaxal par exemple théâtre bala nga koo def da ngay tànn ay personnages yoo xamante ni bala ñoo jouer boo leen gisee rek dañ lay neex loolu moo dal xale yi nii loolu moo leen dal moo tax dama bëgg des fois ñuy teew ci yenn plateau yi lu bëri ñenn ñi mën nañ teew comme genre Ibrahima wala keneen mais yeneen xale yi ba pare dañoo teg toll ci période jàng ku mel ne roqee exemple yi le 20 la war a def examen xam nga doo ko mën a déplacer wu yenn déplacement yi te mënoo indi kii bàyyi ke xam nga rek ak ni mu demee moo tax ñu éviter des fois ñuy dem ci yenn plateau yi daal mais bu dee ci seen côté nekkuwaay loolu amul problème parce que ñun tournage dañuy def ñu bari nag dañoo jàpp ni daara la loolu dama ciy profité di wax ñi nga xamante ni bii des fois dañ lay woo téléphone wala ñu lay envoyer message am ñoom duñ nekk Sénégal Espagne la ñuy nekk wala États-Unis di la wax dama bëgg sama doom jàng mais xale yi nekkuñ ci daara xale yi ci benn kër la ñuy tourner boo xamante ni tournage ba tournage moo leen fay indi man maa leen di jëri ku nekk ba sa kër yóbbu la buñ paree tournage aussi man maa lay yóbbuwaat ku nekk ba sa kër mais oto nag personnel boo xamante ni pour ñoom kese la pour tournage la aussi nekkin ba mettiwul parce que fa la ñuy añee fa la ñuy ndekkee kafree ñoom sax des fois dañuy yàkkamti tournage jot bañ ñëw gisante comme dëgg-dëgg quoi Baytul Atfal comme dëgg-dëgg comme kër moo tax ñu tuddee ko la maison des enfants comme kër quoi si ñoom parce que bu ñuy ñibbi duñ bëgg a ñibbi aussi dañuy bëgg a ñëwaat tournage mais nekkin la bu yomb aussi si ñoom daal. suñu rakk boobu di Rokhaya di ñaan yàlla mu jàppale ko ci examen boobu muy waaj a def jàppale it mboole mu jullit boo xam ne rek mu ngi soobu ci wàllu examen yooyu noonu ñu gis ne Baytul Atfal dafa am benn xale bu ndaw bu ñuy wax Moustapha affaire bi daf ñuy yéem trop ñun ñu koy seetaan wala ñeneen ñu koy seetaan xale boobu nan lay def ba li ngeen koy jàngal mu koy dugal ci boppam surtout ak aussi aaya yi muy génnee nan lay def ba mu ñëw da ngeen ko koy jàngal wala dafa nekk loo xam ne daf ko jàng ba pare. waaw Moustapha daan na jàng avant mu ne Baytul Atfal man personnellement maa ko doon jàngal alxuraan bi ñuy nekk cité Alioune Sow dama fa yoroon benn daara vacances boo xam ni moom ak Roqee yëpp fa lañ nekkoon léegi daan na jàng foofu mais personnage maanaam théâtre dañuy bind ay scénario rek ku nekk loo tombé loolu ngay jàng mais macha allah yàlla bu ko cat dugg mais ku jàmbaar la xel mu neex la yor xale moom moo gën a gaaw a capté pour dire vrai rek sketch si maanaam série yi ñuy joué Sénégal nii bu ko ay xale doon joué doo ci sonn comme ni ci mag ñi di sonn ndax xale yi Moustapha tey mën nga ko jox texte mais bala ñuy egg tournage ci oto bi mën na koo mookal boo xoolee bonus bi ñu dugal démb
yaa ngi ko gis muy wax Moussa naan ko lii nga war a wax moom bañ na ba day mokkal scénario ba day mokkal bosu keneen moom boo ko joxee texte day mokkal bosam ba mokkal bosu roqee wala bosu keneen toog di xaar nag bu dee xadis yeeg aay yeeg yooyu da nga koy jox ni ko lii loolu li tax ñu koy def mooy dañoo bëgg mbonte bi bu lu baax la indi ko alxuraan moo ko wax innal xasanaati yuzhibna sayyi'aat maanaam lu baax li moo fi mën a jële lu bon li loolu moo tax ñu utiliser ay xale pour ñuy jàngal ay mag ñu utiliser ay xale pour ñuy jàngal ay xale comme ñoom parce que ndaw yi dañoo manque repère fi mu toll nii ndaw yëpp ñu ngi ci réseaux sociaux yi di def naka su dul noonu mënoo leen koo tere mais li nga mën a def rek mooy utiliser ay ndaw comme ñoom ñuy def lu baax waaw. macha allah Moustapha kon yàlla na ko yàlla lafal cat bàyyi ko fi rek ba ci kanam lépp lu nga xam ne Amar Gassama mi moo ngi koy sóobu ci baytul atfal ak ci xalem yooyu rek yàlla jàppale leen si tey yaa ngi wax ci say biir wax nit ñi dañ lay woo naan la ndax baytul atfal école la wala daara la donc baytul atfal kon war nañ ko mën a xaar ci mu fondé benn école wala benn institut pour di jàngal xale yi. waa suñ jubluwaay moom loolu la rek maanaam mbir mi fu mu gën a yaatoo dañ ko fay defee buñ sañoon baytul atfal day nekk international te loolu moo nekk suñuy mébét parce que xale yi bu fekkente ni boo génnee Sénégal yeneen langue yi ngay làkk li ci gën a siiw anglais la après arabe ak après français te yaakaar naa jafewul pour jàng ko léegi nag li ñuy def lépp mooy fexe sketch yi bu jàllee ci olof après ñu traduire ko français wala anglais wala arabe mu jàll ci biti pour jàngale bi nag ci biir xëy na yàlla daf ko jotalagul ndax nit ki nekkul da ngay tëb rek dem ci lenn da nga am feuille de route maanaam sa bët bi maanaam da nga naan diggante 2020 ba 2025 baytul atfal ci lii lay yem buñ dépassé 2025 nag gëm nañ ni baytul atfal dina am lii dama joxe exemple rek mais mën nañ ñoo xaar ci nekk mën nañ ñoo xaar ci ay institut yoo xamante ni baytul atfal lay tudd mën nañ ñoo xaar ci ay daara mën nañ ñoo xaar ci ay colonie de vacances mën nañ ñoo xaar ci ay programme yoo xamante ni bii yu bëri la parce que maa ngi ko doon leeral ci benn émission bii passé baytul atfal nekkul sketch rek la ñuy def ñu bëri dañoo jàpp loolu mais y a des surprises yoo xamante ni bii nit ñi bëri xamaguñ ko fi mu ne mi ngi ci ginnaaw di ñëw projet bi 9 programme mi ngi ci biir 9 programme yoo xamante ni ci projet bi la moom nañ bindaale lu mel ni tey jii jàngal ma ñu ngi koy waaj a def mu nekk benn programme boo xamante ni bii jarul ñu koy tudd mais ñu ngi ciy liggéey am na beneen émission boo xamante ni bii tourné nañ ci lu 8 épisodes ba teg ko à côté pour dugal ko YouTube loolu tamit nit ñi gisaguñ ko am na yeneen yoo xamante ni lu mel ni biographie débat entre les enfants yooyu yëpp mu ngi ci biir baytul atfal dañ ko def pour changer li nga xamante ni mooy dundinu doomu aadama yi liñ daan gis ci ndaw ñi jàpp ni ndaw yëpp ay caaxaankat lañ alors que du loolu yëpp mi ngi ci biir baytul atfal nañ ñu xaar foofu fépp daal incha allah kon yàlla na yàlla mottali projet yi suma dernière question rek mooy dañoo gis ne baytul atfal am na ay xale yoo xam ne dégguñ olof Marème suma juumul moom français lay làkk nan ngeen di def ba di ko transmettre mu olof yi mu koy jàng mu koy wax. waaw loolu yëpp ay technique de jeu la yoo xamante ni bi ñu ngi koy def seen biir parce que du moom kese moo ñàkk dégg olof parce que dégg olof yombul même Roqee sax Sénégal la juddoo olof la mais olofam des na Mariama aussi olofam ñoom ñëpp seen olof des na parce que buñ doon làkk français nga jàpp ni dégguñu olof ñoom ñëpp buñ leen doon zéro pes boo xam ne français la nga jàpp ni dégguñu olof Marème dëkk du sénégalaise moom France la juddoo moo tax yaayam moo dëkk si papaam moo nekk sénégalais mais moom France la juddoo déggul olof bi dañ ko koy jàngal day taqale rek moo tax soo xoolee yenn rôle yi dañ naan ko dañuy dem ba dañuy sonn dañ naan ko léegi waxal lu la neex wax ko en français moom moo koy traduiral boppam en français mais ku dégg olof yi ñuy wax sax xam ni kii du olof di ci profité di wax des fois ngis yenn commentaire yoo xam nit ñi dañ naan pourquoi ngeen di wax loo xale bi pourquoi muy complexe di wax olof quoi nit ñi ñoo dul comprendre ñun dañuy def le tout pour mu wax olof ba pare tamit dañoo gis am na série yoo xam ne sénégalais yi ñu ngi jouer ay série da ngay gis koo xamante ni ba keroog muy jeex du wax olof ba pare olof la léegi pourquoi pas ñu bëgg ko kii ci xale yi bu leen neexoon ñuy wax français ba pare da ngay gis débat Sénégal boo xamante ni bi débat bi olof lay doon titre bi olof lay doon mais nga gis koo xamante ni mi ngi ci plateau bi ba keroog muy jug li muy wax ci olof li muy wax ci français mooy ëpp li muy wax ci olof comprendre nga kon ñun aussi suñu jeu bëgguñu xale yi sax di wax français mais daf koo laaj dafa am ñoo xamante ni bi seen olof xóotul dégguñu olof bu baax a baax message bi pour mu jàll bu ko waxee français dinañ ko xam te ku nekk xam nañ suñu deuxième langue français la waaw.
donc ama kii Ibrahim Niang dama koy poser benn question rek muy dernière question mooy Ibrahim yow fan nga séntu baytul atfal en tant que ndaw nekk ci baytul atfal. waaw baytul atfal fi ñu ko séntu sori na torop parce que comme ni ko Amar waxee rek baytul atfal moom xam nga dafa yor ay tànkam di dox rek xam nga comme ni mu ko waxee am na ay projet yu bari yoo xamante ni mu ngi ci biir xam nga di ñaan yàlla daal mu gën ñu jàppale bu baax a baax mais baytul atfal moom mu ngi ci yoon incha allah. léegi dama leen di jox rek ku nekk ngeen tàggatoo remercier ñi ngeen di remercier rek incha allah. waaw su ma sañoon nag dañuy tàggatoo benn générique baytul atfal boo xamante ni bi ñun ñoo ko bind mais am nañu bëree xamaguñ ndax ñun ñoo way bi wala wayuñu ko mooy générique xanaa ñun julliti Sénégal way bi dafa tënk lu bëri ci éducation ndaw léegi bu ma sañoon way boobu la ñuy tàggatoo man ak Ibrahima inshallah mun na nekk inshallah xanaa ñun julliti Sénégal dañoo far fàtte tay sunu gaal ba teeñoo joowa kay àndandoo te jow gaal faw mu laaj yëgandoo xanaa ñun julliti Sénégal dañoo far fàtte tay sunu gaal ba teeñoo joowa kay àndandoo te jow gaal faw mu laaj yëgandoo ku jàngal bàyyi yar dulu gën ku boole jàng ak yara gën te soo jànge ta yaw yaru woo li ngay am rottu yaru jariñoo xanaa ñun julliti Sénégal dañoo fàtte tay suñu gaal ba teeñoo joowa kay àndandoo te jow gaal faw mu laaj dinaa joxe lépp lu ma am dinaa def lépp lu ma man ngir dimbali dëgg baytul atfal te wax ji man ko jale sama xol xanaa ñun julliti Sénégal dañoo far fàtte tay suñu gaal ba teeñoo joowa kay àndandoo te jow gaal faw mu laaj yëgandoo te jow gaal faw mu laaj yëgandoo. macha allah ñoom nag ni ngeen gis ni dañuy jàngale teggin di ñaan rek bépp parent boo xam ne bëgg nga sa ndaw tegu ci yoonu siratikal mustaqim rek nga jël say doom abonné leen baytul atfal te ñuy seetaan tamit seen sketch ndax dina leen jàngal lu bëri ñu leen di ñaan rek ngeen tàggatoo remercier ñi ngeen war a remercier. waaw di tàggu ñëpp di remercier ñëpp di leen wax baytul atfal moom li may faral di wax rek su ma sañoon sax nit du ni ma xanaa ndax yaa créé projet bi parce que dama jàpp ni idée wu ñëpp la woon daal di gërëm ñëpp di sant waa baytul atfal ñi nga xamante ni bii ñoo nekk si suñ ginnaaw parce que dañ naan peccum liir bu neexee nday ja moo tee sa mbagg ya parce que baytul atfal am na bureau boo xamante ni kenn gisul leen souvent ñiy liggéey nag ñi nekk ci ginnaaw derrière caméra ñooy gën a sonn ko ñi nga xam ne ñooy feeñ ku mel ni ñoom Zeynab Pérési Tamariama Lay Sarr Ousmane Mohamed Ngom naroon na ñëw ñoom ñëpp dal asi ñu ngi leen di ziar ak xale yëpp di leen nuyu bu baax a baax di leen gërëm incha allah. macha allah bëgguñu woon mu yem fi nag waaye dina fi yem waa baytul atfal ñoo fi ñëwoon di leen xamal seeni projet waaye nag du ma tëj sama émission rek tey fàtte nuyoo soppe yi ak ñëpp képp koo xam ne rek yaa ngi suivre lii di Ifada TV waaye tamit di nuyu sama tailleur bu yanji rek nga xam ne moo ma jaaral fii muy Souleymane Ba ki nga xam ne nag moo jaar ci kanam gi di awakoli maa ngi koy nuyu di ko sant di ko gërëm waaye nag di wax rek voile bi macha allah bi moom muuroo rek ku ci bëgg da ngay jaar rek si Marie Hijab incha allah dinañ la ko defal livraison à domicile incha allah fii la xewee seen émission Al Umma sur Ifada TV bu leen ko kenn nettali. هلا وسهلا وترحبا